asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waaw sëñ am sa na ngeen def noo ngi jéggulu de daanaka day moom léeg-léeg da ngeen di xëy suba ba ngoon du ngeen ma dégg te dara du dara waaye programme bu xaw a saturé la ci sama côté rek waaye dina sa partikuwaat léegi xëy na danañ am ku ñu mën a wutu ci yenn yi bu ko defee ñu mën a dellu siwaat ci la ñu nekkoon ñoo ngi nuyu sëñ Abdou Latif di nuyu mbooleem ñi nekk ci biir mbooloo mi rawatina sëñ Amsatu ak sëñ Abou Fall ak sëñ Massaer Mbuub ak sëriñ Jibril Gémbu sëriñ Moustapha Diouf ak mboolem ñi nekk ci mbooloo mi bàyyiwuñu kenn fàttewuñu kenn waaw am sa day xam nga yàlla dane wala taxfu ma laysa laka bi ilmun maanaam bul wax loo xamut. Sénégal nag wax luñ xamut dafa yaatu. ñaareel ba itam xaw ma déformation ngeen koy wax xaw ma lan mooy waxal nit ki lu dul dëgg ki fi njëkk a def wax lu dul dëgg daal mooy ki fi njëkk a duural nit ne ko dag maa siif ñu di ko topp ba matam at ñu di ko topp ba wëlbatiku ne ko siifu la mu daal di ngaa bopp saagam génn këpp toccami ko ñibbi ci jàmm ak salaam boobu déformé moom kenn topp ko man foofu rek man fi laay fixé ne lii am na lu nekk ci biir ndax lislaam nit ki boo ko bëggee tëj ci li mu def teñ def ko nga bëgg ko tëj ci li mu def te def nañ ko boo ko tëjee te loola te bàyyi ka ko def wax dëgg sa mbir war nañ koo seetaan ay mineur nag nekku fi wax dëgg yàlla mineur bu gàddu saagam jóge ci île ya dem Dakar nekkut ak bàyyi di dox ay business yi boppam wax dëgg yàlla gone nga ca taxam ndeyam toog waaye daal man Ousmane Sonko daal leen ne problème am daa nekk politicien loolu daal mooy sikk si daa bëgg réew mi loolu daal mooy sikk si waaw ku ko mënta digérer itam xëy na loolu rek la waaye du la neen maanaam mënoo gis leneen loo ci war a dale ci moom lu dul daal kii daal bu bëreeg sama mbër mën na ko daan kon nañ yàq deram pour mu du bëreeg sama mbër loolu daal mën na fee nekk waaye nag bu fekkoon te ni du ab politicien kon kuy sangab deram kenn du la taqal waaye fu mu nekk nii ku bëgg a sanga deram Ousmane Sonko ci ne bàyyi leen ñaaw njort ci jullit bu ngeen amul ci moom lu leen leer ñu ne yow lii la léegi fu ñu jëm waxee terroriste nga islamiste nga man li may dégg yëpp dama koy waxal man damay toog fu ci gàddigaal nit di wax ba wax ay taarix ramadan di wax Assane Banna waaye ñoom daal fuñ mën a fooreatoo ji ay xëccum xaaj indi rek xëpp ko mais loolu mënu lay lan moo des nag léegi xanaa Ousmane Sonko dafa am doom suul ko dafa ëmb gas ko suul mbaa daa jur sànni nag moo ci def mais man dégluwuma lu ñuy wax ci loo xam ne boo ko waxee nit ki mu ne ñaar wax nañ ko Ousmane Sonko te ñu koy wax ñëpp waaye islam dafa ne bala ngaa wax ngay wax lu la wóor l'islam ni muy attee bu nit ñi jaaree ci loolu duñu sonn islam li muy attee mooy bu ñu waxee ci nit wax ci ñaaw te wóoru la na nga ne subhanaka asa buhtaanun asim ndigalal yàlla ne lii aw kàcc la aw fen wu rëy la saxal ci loolu bul ci jóge ba ngay mën a gis ak sa bët te yàlla bul ñaan gis ak sa bët la ñuy gis ci nit ba mën koo wax ñu tëj ko kaso mbaa ñu gis ko ci nit ba mën koo wax ñu rey ko mbaa ñu gis ko ci nit ba mën koo wax ñu dóor ko téeméeri yar yàlla bu ko tax nga gis ci li muy dund te ku bëgg lu baax doo ko gis ndax loola fañ koy defee ku mën a dem ba gis ko daanaka ca ña koy def nga bokk nitu guddi amut wax dëgg yàlla nit ñee koy wax rek waaye ku xam ñi jóg guddi da ngay jóg ni ñoom ku xam ñi jóg guddi da ngay jóg ni ñoom waaye ku jógul ni ñoom mënoo leen a xam Ousmane Sonko nañ ko bàyyi ci côté boobu man boo côté boobu saa yi ko ci waxee rek dinaa leen ne bàyyi leen Ousmane Sonko ci côté boobu côté terroriste la côté islamiste la côté lii kii la côté yooyu moom nañ ko ci bàyyi waaw nañ ko ci bàyyi dëkkëb summeku dungu nag ku fa sol silip bokkoo waxuma nag ku sañse dëkkëb futtiku dung ku fa sol silip bokkoo ñëpp daa bëgg ñëpp ne futt bu ko defee mu di ab sañse
dañuy wax ne yaramu neen bu dajeem réew ab sañse la waaye daa fekk nag amoo ay mbasin ki gan yi laa yoroo say jees neer waaw bu ñëpp raflee nag wax dëgg yàlla ba kenn amatul lu mu sol te yàlla dénk na la loo sol yow ah du araam nag nga sol loola waaye nag nga mooy tëdd ko borom lañ seet yi de ak ciseaux yi ak borom eau de Javel yeeg borom acide yeeg borom huile bi dee yooyu de moom boo moytulee du sotti ndax duñ la mën a bàyyi nag sañ sambatin yi ñu def yaram mu neen danañ la xëpp acide wala ñu xëpp la eau de Javel mu bënn te ko nga ba mu def ay sagar nga ne futti ne dungu ndax picc mu lakk bopp daa bëgg morom nangam munta nekk daal ci njub lu tax nangam di nekk ci njub di wër te mel nangam te kenn melu ko daal loolu daal koy xore na laaj pexe yal na yàlla teg ci jub rafet leen jot ci Ousmane Sonko mii rafet jot ci Macky Sall mii rafet jot ci képp ku mën a doon ci àddina ba ngeen di am ci ñoom lu leen leer te ngeen bàyyi wax lu ñaaw ci nit ci ko dégg naa rek te gisoo dégg dëyuma te lu bon yàlla bu ma ko gis li ngeen di solal seen bopp solal leen ko nit ñi ñëpp Sénégal nag ku fi bëgg a yor jikkoy néetal am naa soq ngay doon yan yàlla tënd ci ñu tënd ci sellal Cheikh Abiboulaye ñi ngi lay nuyu aaya bii nga wax ju mujj ji moom la ay nit moom ci groupe bi wax ju mujj ji aaya bi mujj a wax moom la ay nit moom ci biir groupe bi xam nga alxuraan dégg ko dafa jafe inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsabu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba min al ismi yaa ngi dégg maktasaba min al ismi walladi tawalla kibrahu nag minhum lahu azabun alim maanaam ñu dural nit wax ju ñaaw ju la wóorul nga ne maa ci yenu bànga wi dinaa koy yawi di ko tawi di ko tawalla kibrahu mooy di ko yëkkati di ko réyal di wee def nangam xanaa xamoo diw moo def loolu mooy tawalla kibrahu ki nga xam ne moom fekkewut gisut daa dégg rek am mbañeel te kañuy wax lu ñaaw nga ne dinaa ko évoluer yëkkati ko ba ñëpp tawalla kibrahu dinaa ko réyal ba mu toll ni bil diggam jugo ke ba wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk daal yaa ngi sa biñte nekk bopp donte yaa ngi këll-këlee xaaxam ak jàmbur mbir boo ca muccul waroo caa sikkal kenn surt na nga di ci sikkal ku la wóorul ndegam ka dégg te fekkewut di ko yaaw yi nettali di ko yëkkati di ko réyal di ko gën a réyal di ko gën a réyal te walla kibrahu mooy di gën a réyal tuuma ja di ko gën a yàng di ko gën a réyal di réyal loolu mooy tawalla kibrahu ndegam kooku rek mooy dem safara kay ka ko wax te du dëgg kooku moom ba xaalisu ko yan yàlla tënd ci tamit ci xam nga lii Abiboulaye nga indi ci hadisul ifk ak ayatul ifk yi nga xam ne moom la yàlla xam nga loo xam ne dañ koo duural nit mu jaral yàlla yebal jibril mu ñëw weddil ko loolu bala nga koo duural nit war nga koo seet boo déggee mu ne lawlaa istami'tumuhu zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran xam nga anfusihim jooju jubluwu ci ci kii njort waaye daf laa xamal ne sa mbokkam jullit mi nga xam ne yaa ngi jort ci moom lu ñaaw soo ko defoon ni sa bopp doo jort ci moom lu ñaaw ndax loolu ngay jort ci moom te mu dib jullit mi ngi mel ni ki sa bopp nga koy jort yàqab jullit moom yàq jullit ñi ñëpp la looloo tax mu ne zanna al muminuuna wal muminaatu bi anfusihim xayran te anfusihim jooju du muminuuna ak muminaat waaye nag ña koy déggal ñoom moom wax jooju noonu ñooñu ñooy jortu ci seen bopp lu rafet jort ci sa mbokkam jullit lu rafet jort ko ci sa bopp la ifkun mubin nag mooy aw dóoru biir aw sos aw tappale yaa ngi dégg ifkun mubin moo di aw duur moo di aw sos nit ki buñ ko tuumaalee loo wax ca tuuma ja lu dul lii du dëgg nekkoo ci dëgg lii du dëgg jooju ngay wax yàlla moo la ne neel lii du dëgg neel lii du dëgg yan yàlla tënk ci tënk ci sellal